اس ٹی بی زر Maggalu poroxan ren di depok ñaar fukki fan ak juroom ñet ci wéru mars atum 2019 di bis bi mbokki juliti ak mbokki talibé yi di dajé ngir ñaan jang alquran jang ay khasaïd waxtane dundu soxna jaratullahi maryamu busso ngir mu don royukaay ci bëpp jigéenu julit bokku na ci xew xew yi gëna fess ci maggal gi forum bu mag di ëttu soxna jara ngeen ci andak wa fondation mam jaha busso ci ndigalu serigne muntaha bashirou mbake khalif general des mourid yalna fi yag lol te andek wer xew xew bi di amé ci kiliftefu serigne ishaq bashirou mbake eutu soxna jaara di tambali allah ba ñax fukki fanak juroom ñaar si bu takusan joté ñukay doré ak njangum alquran and ko ak soxna yi mokale ci daaré poroxan ak ndongo yi fa nek jamono ji ci allah ba gi bu 21h joté dinañ amal ab conférence bu mag and ko ak wa nafsi wa dini ak fulkul mashhoun di daayré yi dajalé set ak setati Bassirou Mbake Khadim Rasoul ñuy waxtane ci conférence bi njariñ ak lor yi nek ci réseaux sociaux yi di ab panel bu Serigne Djili Niang bu TFM di modéré and ko ak Serigne Djili Ba Madialis Serigne Abo Mbake Bassirou Mor ak Serigne Muntaha Fallou Bassirou Al-Khamis ñax fukki fanak juroom ñet di bisu magal gi dinañ fa amal ñent xew xew yu mag 11h manam ci yor yor wi dinañ fa dawal ab film documentaire bi wané mokkalum alquran ci jigen ñu toftal ci waxtan wu yaatu wu soxna jaaré yi jaar ci daara ji di amal ki koy modéré di serigne abdoullahi jaxumpa 14h40 manam waxtu tisbar ñu amal fa ab plateau di léxal talif ki koy taxaw di serigne matax sek waxtan wi di jëm ci mol bu yes bi ñi def jëmele ko ci minanul bakhil khadim bu serigne basirou mbake and ko serigne mustapha jang docteur el hadji ndjay ñi waxtan ci téré bi mu amal jëmele ko ci yaatal minanul bakhil khadim ak serigne fallusi ci téré bi mu bind jaglel ko mam jaha busso 17h30 manam takusan dinañ amal projection de film documentaire ci ndey daara poroxan toftal ci ak waxtan and ko wajuru dongo yi serigne basirou mbake di jangale kat ci daara poroxan gi mokoy modéré guddigi 21h30 ñu amal ab plateau bu yaatu di ci waxtane complexe éducatif bi khalif général des mourid serigne muntaha basirou mbake di liggéey ci dekk bu sel bi di touba ban waccu way la ci soxna yi am soxna may jenn bu lamp fal tv di ko modéré and ko serigne mbake abdourahmane bu raw durayahin soxna aram beng bokku ci direction al azhar bu keur massar ak professeur morfay bu université gaston berger ak kenn ku bokku ci commission financement bu université bu touba lu wessu plateau yi film yi ak waxtan yi dina am ab exposition bu mag ci njang ak yarum jigen ak tarikhu daara mam jaara ca poroxan dana fa amit njangum alquran njangum kurelu qasaay di ci andak wa daaira ahlul minan ak wa daaira hizb tarqiya daru khudus ab bureau bu len di xibar ci walu parrainage manam ndey daara ak bayu daara ay écran yu mag yu len di won lepp lu fay xew ak wetcheku xeti baxtelu yi fofé di ngeen meuna jëf ci daara ji wala bok ci ndey yi wala bayu daara ji wala benen xetu jëfiñ bo len meuna def japp ci ligéyu daara ji bepp xibarit bu way soxla ci daara ji bu ñëwé fofu dina ko fa fekk bu len kenn netalé xew xew yi am ci magaluk poroxanuk ren gi ku ñew ëtt soxna jaara di nga jang di nga jëf di nga jëriñu fus tibizar filo